jërëjëf mbokki lamb mbokki internet Actubuzz ñu amati mbégte kontaan baax a baax mais ñu amati mbégte bu baax daral Galaye Talibé Bamba ñu fas yéene waxtaane li nga xamante ne mooy lamb nag gis ngeen jamono ji lamb yëngu na coow li bari na lool ci diggante caaro yi géejawaay naa la nag lamb yàgg na dox seen diggante parce que ay combat yu bari jaar na fi boo xoolee ki nga xamante ne mooy Papa Kane ak ki nga xamante ne mooy Double Less fekk wu ñu ko nag mais am nañ ci ay for nañ ci ay wéy booy ay nettali demee woon na nii tamit ci coow lu bari nga jug ci li nga xamante ne mooy Oussa Pouye Balla Gaye coow la bari woon na nii tamit ñëwaat ci Ousmane Diop Balla Gaye tamit coow la nii la bari woon ba si Xaadim Njaay sax ak Liiru Jaan seen i combat coow li day bari mais nee la ñaari gox yi benn lañu buñ ko def derby bu mu tax ñu ñaawoo seen biir ñu yàqoo seen biir lamb la jeex na Kelemer gañ yàlla dogal nañu jël victoire jox ko ki xamante mooy Sa Thiès Reug Reug yàlla may ko mu àggal carrière ci jàmm ak salaam yàlla may ko yeneen i combat Sa Thiès tamit c'est la même chose mu ne si carrière lambam Sa Thiès daan na Reug Reug yàqul dara si carrière Reug Reug ba léegi Reug Reug man jàpp naa ne place ba mu nekkoon ci lamb perte ko te am na yeneen adversaire war na ko mën a bëre jamono ji grand contre petit la ñu wax bëgg ay lamb yu bees bëgg yeneen lamb yoo xamante war nañu mën a amaat Galaye li ngay bàyyi nga nuyoo rek ñu continuer li nga xamante mooy waxtaan wi. waaw salaamaaleykum suñu mbokk internet yi ñuy suivre fii ci Actubuzz di siyaar ñëpp di siyaar tamit Babacar mi nga xamante ni tey bu ñu yànjee ginnaaw yàlla moom la damay faral di wax ni ñi ci ginnaaw caméra yi ñoo taaral ñi ci kanamu caméra yi kon gàcce nga laama Babacar waaye Abu noonu la ñuy santaatee rek comme ni ñu koy faral di defee julli ci yonent bi sangu-sangu yi di jaajëfal Serigne Mountakha Mbacké suñu yaakaar yi tey ak ëllëg ji ak général kullu Baye Fall liggéey bu rafet ba ñuy def Touba yàlla na leen suñu borom kàttanal ban koy defee ni ko Serigne bi bëggee kërub jàmbur nag lu fa borom bëgg lañ fay def Touba Serigne Touba ko moom dama daan dégg olof di léebu naan waxtaan day neex kon jeex na noonu la ñuy santee nag ñëpp di wax ni Abu damay ñaanal sama yaay Fall Ndeene Mari Fall di sama yaay juddu le 8 mars bisu jigéen ñi kon tey le 9 noo def ma souhaité ko happy birthday di ko ñaanal Fall Ndeene fa nga nekk ci Tiwaawan yàlla na nga tàmbalee 100 ans yu tàmbale ren ngi ndax sa yàgg am na fi njariñ mook sama yaay bokku ndey ak baay noonu lañ ko koy ñaanalee di ko ñaanal bépp yaay nag di wax ni waajure ne ci biir suuf yàlla na suñu borom yeesal yërmande ci ñoom oyofal suuf seen kaw ak bépp waajur rek di ko ñaanal tamit bépp ndaw bu ne ci réew mi suñu borom may la jomu liggéey may la ngoru xam ni moom mooy maye maa ngi dégg borom daaru di ko wax ci màggal gi rek di wax ni sagam ña ko gëmul la suñ borom di may ñu doyloo lam leen di may tey góorgóorlu masama ñun ñu ne dañ koo gëm nee na yëngu-yëngu yi am ci réew mi nañu am sunu ngor def ko sunu poos ba dara duñu ko jëndal du xiif du mar nañ am ngor bu ñu maroon mbaa ñu xiif ba ñu yërëm nañ ànd ak sunu ngor kon maam Thierno yàlla nañ fi yàgg ci sonn gi tam mbokki taalibe yi di ko dégg waaye Abu dama am xarit yu ma nekkaloon Ziguinchor muy agro business Casa Daaru Kebe Nefa ak jëwriñ di samay mbokk Ahmed Sall Baye Gilaay Mbay sama mag ña ngay waaj campagne ba di wax ni nan leen ci ànd dem te xam ne lu am solo la waaye Daaru Kebe maa ngi leen di siyaar bu baax yaak jëwriñ Abu noonu laay bëggee tamit sama dëkkandoo yi rek Kawsara Coiffure nee nañ ma taalibe Bamba da nga war di jaar ñuy defar waaye nag bëggumay teg nit coono samay rakk la ñu yàlla na leen yàlla yokk jom Sa Thiès Reug Reug dañ ciy waxtaanee li nga xamante ne moom lañ jàpp ak li nga bëgg ñu waxtaan ci ñaanal Sénégal gépp jàmm di wax ni bu wax ji jubee suñu borom la bu dëngee suñ jëm yi xeebu yi lañu waaye nañuy amee dégg ngor ak jom waaw jërëjëf Galaye ni ko noonu lañuy continuer li nga xamante ne mooy suñu waxtaan ci côté li nga xamante ne mooy ci côté lamb nag saa bu sàjjee rek nesaan day mujjee yëngu riir gi bari coow li bari combat bu mel nii nag dayoo bi gëj na ci am ci lamb Sa Thiès Reug Reug moom mooy fàttali Baye Mandione Modou Lo ba keroog ba ñu naan ba Modou Lo def na 4 appuis xam naa ne coow li amoon ci lamb jooju moo ñëwaat ci lamb ji mais nag lan nga ma mën a wax ci li nga xamante ne mooy ci combat boobu parce que depuis boobu ak léegi tooguñu wax la ci biir lamb ji yan erreur nga gis Reug Reug yi mu bëre ci biir combat bi ak yan heure tamit nga gis ne Sa Thiès bëri na ko ci biir lamb ji ba lamb ji ba àgg foofu Sa Thiès ba tamit Sa Thiès fi mu àgg fa Reug Reug waaw xam nga Abu damay faral di wax mbër ak buur noo yem lamb ak coow danoo bokk ndey ak bàyyi du ñu samedi ak dimanche benn bés la lamb sa amatul coow nañ ko ba Abu mës nga dégg ci ñi wax la ci jamono bu Alburi Njaay musaana jóg wala Lat Joor Jóob wala ñu ne la Maba Jaxu Ba Almaami Bokor Fall wala ñu ne la Buur Siin Kumba Ndoofeen jóg na wala Mbaaxaan Jóob jóg na loolu danaan am coow buur bu daan jóg dag yi dañ koy topp mbër buy jóg àddunaay jóg topp ko korog caaro yi
golfu boo xoolee géejawaay ñëpp mabb gunge Sa Thiès caaroy gépp jàmm gën jak saaw si ka mbaaw ñëpp mabb gunge si Reug Reug kon ay buur la yu doon dox man ci côté communication laa leen di wax na ñaari mbër yi di xas-xasloo waaye entourage ba nañuy xas-xasloo lu rafet ndax léegi technologie dafa dox ba VAR di fi am te njortu naa ni Abu su ma doon waxee sama bakkan mbaa lu ma neex léegi am naa doom naay bàyyi xel ni suba mun nañ ko woon sama image boo xamante ni du rafet kon nañuy bàyyi ñaari mbër yi ñuy xas-xasloo coow li nag du fi jóg waaye làmb ji du rëy ba romb lañ daan dégg ci mag ñi Mbaye Dièye Double Less ndax ba tey seen wooye ngi fi làmb ji fi amoon daaw verdict ba la ñuy xaar ba tey am na benn waay bu mu wax ne ma koo ci jox verdict tey jii donte ñoom ñaar ñëpp dëdd nañu kenn ci ñoom dina jóg changé li nga wax kon làmb jooju amoon na dayoo Mbaye Guèye nee nañu mus naa dag cortège Abdou Diouf kon Mbaye Guèye amoon na dayoo Double Less njooloon bañ koy wax njool màkka kon amoon nañu dayoo Papa Kane nekkoon na Fass entraîné fa ba mel ni mel ñu ko daan wax mannequin wu làmb ji nee nañu Papa Kane a gënoon jekk ci mbër yi forme ba macha allah mu jóge fa dem caaro yi laaj Mbaye Guèye faga 1 moo bindoon dàmbay lettre na ko Papa Kane dina dóor Mbaye Guèye mu daanu mu ne ko ndax lan mu ne ko da koo yëpp te Papa Kane càmmoñ bi baaxul te noonu la làmb ja demee tey Modou Lo Balla Gaye jaar na fi ci coow te ñaawul déggoo benn magu parcelle buñ ne wax na erreur déggoo benn magu géejaay buñ ne wax na erreur kon tey Sa Thiès Reug Reug ay revanche la woon yàlla dogal Sa Thiès am ca ndam ma gis korog biir stade Abu man dañ maa xaañ korog yàlla xam na ko dañ maa dóor siis boo xam ci bopp ba sam bopp toj yaa ngi dégg te mënoon naa bañ a demee noonu dama daan gis nag mbër su bëree ay supporter am yàq stade bi ñu ne dañuy aj mbër mi parce que ci côté dagg liñ dagg Sa Thiès moo ëpp liñ dagg Reug Reug mais man damaa bëgg ñu dagg arbitre ba ndax korog VAR amoon na bu laajte waatoon avant muy siffler la amaana stade mun naa bañ a yàqu. mais Macha un grand arbitre la Macha arbitre bu professionnel la est-ce que nekkutoon ko parce que ci dayoo làmb ji toll gi mu toll ñu bëgg làmb ji mooy làmb ju leer. Abu nee nga grand mooy ko suddi wala déet waaw dëgg la ku ne day def erreur mais grand warul def erreur bu toll noonu Sa Thiès bi ko Reug Reug songee gis nañu mu def lam daan def ràcc dongali mooy li may wax li mu bëre Moussa Ndoye la fa bëre mooy maa leen gën a wang yokku Abu Sénégal fi ñu toll nii waxi supporter dafay metti pour nga di leen déglu ci wax mbëri te ku ci nekk am nga fort am nga faay muy Sa Thiès di Reug Reug di Modou Lo di Balla Gaye di Tyson di Yékini di Bombardier di Tapha Tine di Gris Bordeaux Eumeu Sène ku ci nekk am nga faay xam nga Abu damay faral di wax njool ñaari façon la nit day njoolee ci ndiggam wàcc nit di njoolee ci ndiggam jëm kaw voilà Bombardier boo xoolee dafa taxaw mais wet bi dafa gàtt Eumeu Sène dafa ndaama waaye wet bi dafa gudd Reug Reug wet bi dafa gàtt bi mu dawee xaaj Sa Thiès dajale ñaari tànkam yi bi Sa Thiès ràccee dongal yi da ko jaay wang loxo yi écarté wu moo waral Sa Thiès mën a tàlleeku Reug Reug bàyyi bi Reug Reug bàyyee sukk na daw indi rotation ba Balla Gaye defoon contre Ousmane Diop mais dafa xaajul Sa Thiès parce que jotu ko bi muy sukk Salif gën koo ëpp ràcc Reug Reug wàccee benn loxoom gën a dugg ci biir Sa Thiès mën a jot ay ngeen foofu dama wax ne Sa Thiès bu tànk bi teeloon génn da koy pivoter mu dal tànkam ma ngi ci biir Reug Reug moo waral mu yoor loxo bi mu ko yooree Reug Reug mënatul a génn pour bënn ko ne foofu su Reug Reug rëccoon mënoon na ko bënn Sa Thiès wàcc kat at boobu ñuy wax waaye Salif da ko ronn bi ko Sa Thiès jàppee Reug Reug dafa bëgg a génn mu mbaar ko wàcc ci kawam Double Less ñoo mën a bëre nag. waaw non xam nga toog nañu fii ma ne la. mën a bëre jafe-jafe xew. waaye kër Double Less képp ku ñu mës a signaler wala képp ku ñu mësaan seet seen yaram ya ca biir géew ba bu ñu sifflee say mbokk dëpp seen télé. dañoo mën a bëre. voilà léegi nag bi Sa Thiès defee loolu Reug Reug ñu daw roggatante Reug Reug wàcc ñu def 4 appuis action bu rapide jóg Sa Thiès bi muy siggi naj na Reug Reug boo xoolee bi mu siggee dóor na ko crochet droite ba Reug Reug mel ni ku tërëf mu taxaw arbitre bi xaw ma dafa sifflé waaye nduru na ma ku sifflé Sa Thiès daw mu waat ko mu ñëw par respect am na ñu ne Sa Thiès waroon naa daw déedéet. dañ koy disqualifié. léegi nag grandeur boobu mu defaat ñëw moo ko indil cheveux bii tey Sa Thiès a ngi door a bëre pare Sénégal gépp ànd ak moom bërki dem waxtaan nañu fii ci micro bii mu ne ma jikkoog borom
effectivement Abu jikkoog borom pax ëpp la koy may ndam ëpp la koy xañ ndam Bombardier mus na fay wax bi mu fi daanoo ñu ne ko moytul xale yi ngay non Tyson ñu ne ko moytul xale yi ngay àndal bi génération bul faale di bul faale Tyson gisoo mag ci kanamam Abu sport gone koy def mag ci ginnaaw lay nekk di conseiller waaye doole ji ñu soxla ci sport ak sañ-sañ xale koy def Abu ba ci sëriñ bu lay ñaanal boo ko amee utal xale bu ndaw risque yi muy ñemee mag du ko def parce que danaan naa essayé kaa ñu rey galaay léegi mënal nañ fas xaatim takk tiij du ko wàññi waaye mag boo ko waxee day xool digganteem ak yàlla xaw a dalal sa xel kon sport xale koy def rëg-rëg nag man ba tey damay insister ci poids bi waaw keroog poids bi balancé na ko ci combat bi keroog combat bi mu jeex sax moo ko gënoon arrangé waaw parce que Abu wax naa ko waxaat ko ci côté sport au niveau rëg-rëg international la Sa Thiès local la lu tax ma ne Sa Thiès local la mooy Sa Thiès lutte avec frappe lañ ko xamee fii ci Sénégal te du international MMA international la rëg-rëg même bu dee ñaari combat gagné na ko fa kon expérience rëg-rëg war na ko ëpp Sa Thiès ci entraînement Abu combat bi bari na sénégalais yu mu bett yoo xam bi rëg-rëg simmeekoo ñu gis ko mu daw dongali ñu ne moo ko ëpp doole bi Sa Thiès simmeekoo ñu bari découragé nañu parce que da ko long large ko ku xool koroog Sa Thiès ak rëg-rëg buñ la wonee kanam rëg-rëg Sa Thiès nekk sa ginnaaw wan na ginnaaw rëg-rëg bu taxawee doo ko gis. mais rëg li taxoon mu peut-être mu jël benn match bi bëreetu Sa Thiès ba pour mu mun koo tëru te effectivement tëru na Sa Thiès ci biir bëre bi mais jël ba mu jël man jàpp naa ne rek jël fa mu jël Sa Thiès moo normal. Abu xam nga kan la rëg-rëg doon tëru Sa Thiès na rëg-rëg defoon Zarko na Sa Thiès defoon Zarko wala na Sa Thiès defoon Boy Ngaay mu tenir ko. mais rëg-rëg boo xoolee combat bu Sa Thiès doxee day arrière 2 pas Salif Mam mu ñëw rëg-rëg arrière 2 pas kon kooku tëroogu ko tëru mooy ku engagé nga déju taxaw dékku ko mu ñëw sa kaw nga baraaka ko wala nangam waaye rëg-rëg bi mu ñamee ñaari coup këng-këng ci la daw dugg Sa Thiès jargandoloog moom mooy li ma la wax ràcc bi kon rëg-rëg tëroogu ko tey ñu Boy Niang tëroo woon Sa Thiès indi ko ci xeex arrière 2 pas dox Sa Thiès yëkkati benn tànk mu dajeek moom 2 pas mun a affronter ak moom rëg-rëg deful noonu ko rek te ñu ngi doon xaar duel boobu ci moom. man su ma indi woon rek dama koy conseillé mu dox ci kaw Sa Thiès. mais loolu moo doon yoon. Sa Thiès ngorom du ko may mu arrière rëg-rëg. dana gaynde ci digg manding dana yuuxu lu sori pour ñëw naan si ñëpp abal ko kon ku fa desaat te dégg yuuxoom ragaloo ko ndax buy ñëw da nga ko fas yéenee affronter. kon boo toogee ci mandi gi ba gaynde gi fekk la fa waroo xaar mu ñëw di dëpp gémmiñam bay xalaat naan rëg-rëg korog dafa may Sa Thiès miime gëdd dox benn pas am na benn champion bu mag boo xam ne du ma wax turam dafa wax ci làmb ji korog loo xam ne moo ko seetloo dama koo gis daane mbër boo leen amee distance nga bëgg koo song pour dóor ko wala pour jàpp ko doo màmm da ngay def gauche droite boo defee gauche bañ na dem nga booy ñëwaat droite da ngay sàcc benn pas korog Sa Thiès def na ko boo xoolee topp na rëg-rëg ba yàgg mu arrêtaat na ko ñëwal ci digg géew bi rëg-rëg di ñëwaat Sa Thiès sàcc na benn pas may ko moo waral bi ñu ñëwaatee mu def 1-2 mun koo dóor mais distance ba njëkk am mun ta woon dóor mu dal rëg-rëg rëg-rëg dóorul Sa Thiès Sa Thiès day laaw rëg-rëg korog da doon laaw te bu amaana bu direct woon mun naa tuuse Salif rëg ci biir combat bi corps à corps bi mel na ku ñemewul dóor rek. waaw loolu la ñu gis ci image yi. waaw man loolu laa gis. bu jëlee coup gauche droite rek. dafa perturbé wu ba boo xoolee am na fu mu mel ni ku def kaawu dëbbu moo waral mu ñëw songu. song bu njëkk bi nag ci man moo ma gënal deuxième song bi mu ko daanee jël boobu parce que song bu njëkk bi rëg-rëg dajale na ñaari tànku Sa Thiès yi mais mooy li ma la wax wet bu gàtt day joué Salif bi mu écarté dongali indi wang rëg-rëg loxo yi dañoo incliné wu Sa Thiès rotation dugal tànkam ci yaali bi rëg-rëg gën a ñëw gauche mu mën a remplacer tànkam droite rëg-rëg day jeex bi mu ñàkkee loolu rëg-rëg sukk na benn bëtu ëmam daw di roggati Sa Thiès pour rotation mais boo xoolee loxo ba dugul ci genou ba moo tax munu koo rogganti ndax bu ko defoon da koy xaaj Sa Thiès day déstabiliser wu kon su tourné da koy tuur waaye bi mu defee loolu Salif dafa gën a ràcc aj tànk droitam rëg-rëg day gën di ñëw parce que loxo bii mu ngi barastiku amatu ci yaakaar ndax jàppul Sa Thiès rogganti ngemb li wan ni ko ni mat na ñoddi ko rëg-rëg bàyyi mu wàcc ak moom foofu Salif mënoon na ko faa téye waaye comme dañ ne action rapide la te benn jël lañ soxla xëy na mu jàpp ni daan na ko mu daw siggi parce que Sa Thiès sant na loxo yi nëwtu ci ngemb ñu ngi si suuf. voilà mu bàyyi dama naan te rek ba muy bàyyi rek boobu benn loxo nëwul ci ngembu Sa Thiès. Abu su ma matee 80 kilos man Galaye Talibé Bamba
taxaw sama bopp féetee kaw dem ba ma yëg ni sama bopp xaw naa jege suuf si bu ma jógee ñu ma daan ko damay nangu ndax bopp bokk na ci lu gën a kawee ci doomu aadama wala déet waaw ay tànkay taxaw nga mat 1 mètre nangam wala 1 mètre 60 nangam wala jàpp 2 mètres boo demee ba sa bopp sorantewul ak suuf lu toll ni sama espace loxo bii man su ma jógee dama naan daanu naa esprit grandeur laay dox. Sa Thiès fan la jëm ci làmb. waaw ëllëgu Sa Thiès ak ëllëgu rëg-rëg lu jara waxtaanee la Sa Thiès daa bëri nees ñu ne war naa dem mu taxaw ñenn ñi daan wax naan magam moo taxaw ci kanamam moo tax yenn adversaires yi mënu koo am Sa Thiès bëreeg Boy Niang def examen baccalauréat taxaw faa taxaw Boy Niang am examen dem bi Boy Niang amee examen ñu ne defe ni bac bi da koy daggal doctorat Boy Niang ñàkkaat waaye mu dongaliwaat ñàkkaat mu dongaliwaat daan magam Balla Gaye 2 kon examen yooyu mun nañ ne daan Balla Gaye tax Boy Niang dugg université am fa classe mu des rëg-rëg Ama Baldé Sa Thiès nii Franc di ñëw Franc mu ngi ci examen boo xamante ne tey bu daanoon Forza rëg-rëg mënu koo bañ. waaw tey combat bu gën a neex ci làmb Franc rëg-rëg dafa neex. rëg-rëg combat bi yàqalu ko dara ndax daan Gris 2 moo ko xataraayloo mu jot guy gi daan guy gi tax mu ne Sa Thiès bul ma rëcc waaye fii jógewu fa day xaar Franc waaye Sa Thiès day làbbali teg ay tànkam ci tësanu Boy Niang waaye Sa Thiès Eumeu Sène nan pousse combat Balla Gaye Eumeu Sène jox ko muy 3e combat ñu xool ndax Sa Thiès day génn ci revanche bi te c'est normal mag ñi wane ginnaaw may xale yi sens Sa Thiès rëg-rëg Sa Thiès Eumeu Sène ëllëgu Sa Thiès la Sa Thiès Bombardier ëllëgu Sa Thiès la ndax kenn ku ci nekk ci ñoom ñaar ñooñu ñu ngi yor ñaari victoire ci kawam yu mu war a bëgg revanche Sa Thiès Tapha Tine 3e combat la Tapha Tine nag laay wax ni waxuma ko ci comme bawol yi déggee ko noo xamante ne nii dafa xaw a dëgër wala déedéet waa kër Double Less ñoo rel Tapha Tine revanche Tapha Tine Balla Gaye mën nañ ko laam-laamee waaye Tapha Tine mën naa taxaw mook diggante ak Sa Thiès daal ne su ma ci amee ndam Balla du ma rëcc kon Sa Thiès Eumeu Sène mooy combat bi ñëpp war a waxtaanee Sa Thiès Bombardier combat la parce que man bëgg naa rëg-rëg grand yi mais ko sens ku ci mel ne Tapha Tine rëg-rëg man bëgg naa sax combat yooyu wala ku ci mel ne rëg-rëg waat man Tapha Tine daal la gën a sibul mais yow kii Gris Bordeaux rëg-rëg xam nga tey bu guy gi mayee sens rëg-rëg mu daan ko moo indi mook Sa Thiès rëg-rëg ñàkk fa jógul fi mu taxaw laa la wax mais nay bàyyi xel ni Franc bu daanee Forza mun na ko takkali jooloo lii abu laajal mbokki séeréer yi bukki soo bëggee mu dee noot ko ba jàkkal ko jooloolu day daw ba dee ndax bu réew bu bari looloo warloon Ama Baldé Modou Lô coow li bari Ama daa tekki jooloolu bi na ko doo ci mucc daan naa Papa Sow munoo maa rëcc te daan naa Tapha Tine daan naa Zos xam nga Siteu Ama lu coow li di bari mooy ñaari combat da leen boole Ama daa jàpp Zos daan Siteu dóor Zos mu daanu Ama jàpp Papa Sow fiir Siteu xalab Papa Sow yaa may dégg kon combat boobu jóolóoli la bi Siteu di tafee Ama Baldé waaye tey Franc jóolóole mu ngi déparé ci mook Forza pour mu topp rëg-rëg rëg-rëg nag jóolóole mu ngi ci ñaari mbër yi nga wax Gris Bordeaux Tapha Tine bu mu xàddi waaye nag dama koy ñaan mu jàngiwaat xeex boo xam bu ñëwaatee dañuy gis benn progression ndax nit ku nekk dañ naan il faut reculer pour mieux sauter ci sa jaar-jaar ngay gisee say jafe-jafe pour mën a lijjanti say faay balaa ngay sori waaye Sa Thiès Eumeu Sène su ko Salif laajul tàppet la Eumeu Sène am na grandeur may ay rakam sens. Bombardier am na grandeur may ay rakam sens. dama ne la Tapha Tine bëri na ak Boy Niang kon mënut a bañ Sa Thiès Gris Bordeaux mënut a bañ Sa Thiès kon Sa Thiès am na 1000 sens. Siteu na préparé revanche am ak Sa Thiès waaye Boy Niang Sa Thiès na àdduna xam ni Modou Lo Balla Gaye la yàgg dañuy bëri. mais Lac de Guiers la ma nga bëgg a fàtte. waaw Lac de Guiers damay tooñu ma ko nag. ko bëgg a fàtte de. am na benn kilifa bu ne ma wax dëgg fa yàlla sa fans la dinaa fexe ngeen gisante waaye Lac de Guiers li ma pam maam ma wax barki démb laa koy wax. Lac de Guiers abu ni mu toll neexut a daan muy entraîner lu metti loolu di ko publier TikTok fëgg la. mus naa fekk Bombardier ci plateau Bécaye Mbaye na ko grand del sol 3 morceaux ndax combat yomb la sa photo bi may gis journal di ko def nga sol maillot de bain kenn du la jël waaye Lac de Guiers entraînement yi muy publier su ko bàyyiwul buñ ko joxoon Siteu may daw ba jàmm gën jàpp ci ngemb yi Siteu yi na max dindi ko waaw parce que du tële du ñàkk tële wala mën a bëree daan Lac de Guiers déedéet mbër mu dàq bëre ci làmb ji la bokk ci lu wër rek yàgg naa ko wax gars yi doo ko daan du la daan
loo def mu moytu ko waaye mani laaj ko nees bi mu ko fi accéléré gauche droite la da guerre da koo fiir boobu la Bécaye Mbaye naan ku gën a muus stade Iba Mar la boobu la ngemb li gën a bula saafara bareegu ci saafara bareegu ci waaye saafara lakk na ngemb li ba mu paal dama ne la da guerre de na bàyyi tefes gii muy publier su bëggee am combat waaye mook Siteu combat la mook Ama Baldé combat la man nag damaa nam mu dongali Ama soo ko calculer ci ren 5 ans bëriwul soo ko tegee ci saison 6 ans Ama bëriwul ndax saison day tëj ci biir at ibbi ci biir at bi. arène nationale boo fa duggee danaa la Ama kañ la fi ñëw arène bi si moom dala koy wax kañ la Ama di ñëw. waaw Léopold Sédar Senghor lañ ko mujjee gis kon Ama neewoon na foofu papam dafa daan ngobos waaw kañ la fa Ama di ngoosu. xam nga ngobos ak ngoosu bokkul kañ la fa Ama di ngoosu Boy Niang ñëw na fa ñetti yoon ñàkk ñaari am fa ndam lu fatt ñaari Sa Thiès ñëw na fa ñaari yoon rëg-rëg suma juumul ñëw na fa bii mooy ñetteel yoonam xaw ma fa la daanee Gris 2 fa la daanee Guy gi fa la ko Sa Thiès daanee Sa Thiès fa la daanee Moussa Ndoye waaye Sa Thiès ak lébu yi lan la jar naa laaj waaw waaye nag Abu dama ne la waa mais est-ce que du day dajale revanche yi waaye Sa Thiès Eumeu Sène Sa Thiès Bombardier Sa Thiès Tapha Tine Sa Thiès Gris Bordeaux ñett ñooñu ku ko ci moytu man maa ko wax ma engagé wu da nga koo ragal. jërëjëf te dal leen a may chance ñu bëreeg booy bi waaye Abu daa am mbër mu siiw bu ma amal 470 000 te ëpp ma ko doole ngir yàlla na ma avance 200 000 soxla na. kan la ci. non su ma waxee tur bi dafay xaw a bizarre mais xam na boppam te su ma joxut sama xaalis. di nga wax. danaa dem ba moom xam na li ma xam ni su ma ko waxee àdduna xeeb ko na ma jox sama xaalis ngir yàlla ak rasulillah ci mbaaxu Cheikh Abdoul Karim Mbacke mii sama wasila waaye Abu noonu la ñuy gërëmee rek sama yaay Mari Fall ni ma koy waxee borom le 8 mars yàlla na ko yàlla may gudd fan ak wér ak sama yaay Fatou Mbaye ñu di ko wax Picca Mbaye ñu yàgg fi loolu Fall ndeena ak sama yaay ja yàlla na yàlla wéral ay cëram bàyyi leen fi waaye yaay Mari Fall bu sam papa Mansour maa ngi lay ñaanal gudd fan ak wér di la wax happy birthday to you di wax Abu maa ngi gërëm képp ku ma nekkaloon Ziguinchor di ko njëkkee ci sama mag njëkk a juddu njëkk a baax Baye Gilaay Mbay yàlla na ko yàlla may fan bu gudd ak wér gi yaram ak ay rakam ñoom Baye Moussa Abdou Sakour ñooñu ñoo bokk bàyyi seen taxawaay ci man Ziguinchor rafet lool seeni soxna weeru koor bu jotee duñ ma bàyyi ma xiif duñ ma bàyyi ma mar Faat Bintu Baaji Jeynaba Cuun Mami Cubbu Ndey Faatu Ba non mais depuis 2 ans kooru Ziguinchor dàq ci àdduna yo à cause de Jeynaba ak Faat Bintu Baaji maa la wax lii fexeel di fa ñëw ñuy woor lu neex ñooñu maa ngi leen di sant bu baax waa di wax Amadou Li Anelka maa ngi koy sigil ndigaale suñu yaay ja yàlla na ko yàlla xaare àjjana te yéexañu Ahmed Sall maa ngi ñëw waaye agro business di Daaru Kebe ñoom jëwriñ Casas liggéey ba ñu ngi ñëw di bëggee ñëpp waaye Abu danañu ànd say yii beneen yoon kaw sara coiffure fii ci booru marché bi di la ko defaral ak ñoom elmo ñëpp nañ fay jaar ak Babacar ak boobu bi coxaaral ni sama bas ak tons mais di soli mbaxane ci leel aay na ci moom di leen bëggee yéen ñëpp di wax ni bu jubee rek suñu borom la bu dëngee rek suñu kàddu yi xeebi lañu làmb nag xëy na dañ ñu ne am nañ ci cër waaye nañ xam ni suñu papa yi daan wax mbër di kontaan tey bu mbër mer di leen xas suñu frère yi seen papa nekk bu ñu mer bay tontul déedéet àdduna ku jiitu lañ naan faxasal sa ginnaaw tey ku laal borom micro man Galaye Talibé Bamba barke alxuraan dag may laal ku laal caméraman dag may laal parce que ñoo ma sagal yàlla na yàlla defal jàmm ñëpp ak Galaye Talibé Bamba yàlla na yàlla wisal jàmm ci barke màggalu maam Thierno gi Abu yàlla nañ doon ay milliardaire yu mën a dimbali jàmm ñi jërëjëf